asalaamaaleykum mbokki spectateurs yi asalaamaaleykum yéen ñi di bëgg seen émission Doole Xel comme ni ngay xamee tey ñu ngi fii Magic Land ci salle bu ñu naan Fit Park mu nekk salle boo xam ne salle bu mucc ayib la tey dañoo ñëw seet si benn coach boo xamante ne lu muy def dafa xaw a différent ak yeneen coach yi ñu koy wax coach Lamine Diamba mu nekk coach boo xamante ne day def calisthenique mu nekk benn sport boo xamante ne c'est peu connu au Sénégal te moom lañu ñëw waxtaan na la mooy calisthenics fan la jógee ñun ñoo ko njëkk pratiquer Sénégal mu nekk sport bu neex nekk sport boo xamante ne xaw na différence si xaw na am différence ak musculation dafa nekk sport boo xamante ne sa poids du corps nga koy defee maanaam yenn pataay mënuñu ko boo pataay comme Cheikh Omar Kébé moom doo ko mën gars yi let's go ñu xool tey coach Lamine lan lañu indil seen émission Doole Xel. waaw sama gars yéen a ngi gis coach dafa mel dafa nekk si en pleine préparation si échauffement bi coach maa lay nuyu. maa ngi lay fay Galas di nuyu téléspectateurs yi bu baax a baax vraiment di rafetlu seen teewaay ci sunu salle bi di Magic Land Fit Park. ok voilà. coach ñu bàyyi la nga présenté en même temps nga présenté lan ngay def exactement lan mooy calisthenics. waaw man maay coach Lemzo et voilà sama tur dëgg Lamine Diaban la donc di athlète bu yàgg ba nekkoon naa athlète u calisthenics et bon au fur des années ci laa commencé nekk benn coach jaar naa salle yu bëri di fa pratiquer discipline bi di calisthenique en fait donc calis bu ma ko bëggee expliquer rek mooy lépp loo xamante ni musculation la mais avec le poids du corps tu vois ak ay mouvements yoo xamante ni maanaam traction yi ci la bokk traction yi ci barre yi ay dips ay push-up ak yeneen quoi donc en gros mën naa ne ñuy def calisthenique bëri na peut-être que du ñëppay xam exactement ni que ñu ngi def calisthenique quoi. solo da nga ne calisthenique mooy musculation la mais da nga def ak poids du corps. booy xool loolu mooy différence moom mooy différence ak musculation ak charge. musculation ak charge maanaam tey gi nii boo ma nee musculation côté calisthenics moom mooy lépp loo xamante ni mën nga maanaam charger muscles yi nga yokk doole et sans pour autant nga utiliser yenn matériel de musculation quoi en fait donc ñun lu ñuy soxla ci ay matos maanaam ay barre de dips la ak barre de traction. Voilà presque moom daal mooy base boo xamante ni voilà ci ngay mën a jaar pour def muscu bi. kii mooy Das hybride lañ koy woowee ci Instagram. donc voilà Das boo xoolee moom moo nekk champion street lifting bi ñu organisé quoi mooy compétition bi passé nii. ok moom mooy champion bi. mooy tenir en titre bi. voilà c'est ça c'est le tenant du titre. et Das boo xoolee spécialité mooy weighted calisthenics. mooy lépp luy charge. xam nga boo xoolee calisthenics bëri na ay volets quoi. mooy li ma la doon expliquer début bi. tey boo xoolee côté musculation am na ci calis. boo bëggee maanaam ci li ñuy wax yokku doole wala soit nga voilà volume beeg yooyu noonu. donc genre discipline bii nii ci calisthenics moo la koy may quoi. et moom lii comme li ma wax rek mooy spécialité am. et macha allah kii xarañ na ci quoi en fait. mooy muscle up la doon def mais 10 kilos la ajouté. 10 kilos. ouais donc normalement day dem ba 25 kilos da koy muscle upé. da koy muscle upé. mais là vu que tàngagul. moo tax mu yéeg jël 10 bi kese def ci muscle up quoi. et là il a mis 50 kilos. 50 kilos ak 50 kilos yi lay defee traction quoi. 50 kilos plus poids du corps. Voilà. Et là, il est sûrement à 80 kilos, je pense, ou un peu plus. Donc plus charge bi mu def nii donc ça va être un peu lourd quand même. maa ngi tudd Das. ñu ma gën a xamee ci Das hybride en fait wala Das de bis en fait. bon maa nekk champion champion du Sénégal en street lifting. mais Das noo def ba nekk champion. secret bi lan la secret bi. ba secret bi juste que force endurance rek job bu métti. waaw di jël lu naturel en fait. amul supplément amul dara. doo jël benn supplément. non naturel rek jinjeer gu bëri rek laay yëy sax laay wax. ak petit cola voilà c'est ça. moom doo nga yëg maanaam naturel daal. non bio rek ñun duñu yokk dara ci ñun en fait. ouais. 80 kilos la chargé. 80 kilos la chargé et voilà bon d'habitude day dem
plus de 80 kilos. boo xoolee ci compétition yi defoon na ci 110. 110 kilos 110 kilos la moom la remporté championnat bi en fait. ok voilà yaa ngi gis donc wàcc bi dafa am solo. ni muy wàccee nii donc boo xoolee day liggéeyaale pec yi parce que ni muy wàccee boo xoolee voilà passé na 90 degrés yi. donc lii mooy wàcc boo xamante ni képp kuy def calisthenics war nga koo jéem a wàccee quoi. la charge la def mais malgré cela mu ngi wàcc normal donc ce qui dit que attan na poids bi muy. bi beneen volet wu calisthenics la mooy partie bu ñuy wax sets and reps. moom day liggéey mais juste poids du corps am lay utiliser. donc boo xoolee moom fooram mooy reps yu bëri mën na ko tegalanto quoi en fait. maanaam dafa endurance quoi. c'est endurance et force lépp lay boole quoi. voilà donc boo xoolee voilà la traction la doon def na pullover yéeg ci kaw barre bi di def ay dips ci kaw. ok donc da ngay xool forme mouvement yi ni mu koy defee parce que set na ni mu koy defee quoi. mooy wane ni que am na maîtrise ci lu muy def. nii mu ngi dem ci ay muscle up. muscle up mooy genre pull up explosif la. et nga accompagner ko ay dips ci kaw. tu vois donc maanaam da ngay xëcc barre bi ba dënn bi dépassé niveau barre bi après nga yéeg pivoter loxo yi pour mën a yéeg carrément quoi dem ci kaw. voilà du rafet noonu quoi en fait. donc boo xoolee il faut un bon gainage pour maanaam mouvement bi am fluidité mu rafet te en même temps force des bras et la force du dos tout participe en fait. c'est ça parce que boo xoolee mouvement explosif là en fait. voilà lii mooy descente bu réglementaire quoi en fait ci dips. donc képp kuy def dips xalaatal la wàcc carrément ba nga sentir ni ok angle 90 degrés yi mat na. voilà. Ça fait 2 ans que j'ai commencé la calisthénie, oui. Donc c'est quelque chose que j'aime beaucoup. Tout ce qui est force, mouvement de freestyle, voilà. Je suis un peu comme voilà quoi. Je suis derrière eux en réalité. Oui, c'est ça. Tu es de quelle nationalité? Je suis béninois, ivoirien aussi. Donc je suis né en Côte d'Ivoire puis j'ai vécu au Bénin. Après donc je suis venu au Sénégal pour faire mes études. J'espère que tu parles wolof. Bon un peu tuuti rek. na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. Mais comment ça se passe ici? Les entraînements, c'est dur ou bien c'est pas dur? Bon, au début, oui, pour un temps d'adaptation, oui, c'est un peu dur parce que c'est beaucoup de cardio aussi la calisthénie, beaucoup de force, beaucoup d'endurance. Donc la chance c'est qu'il y a beaucoup de personnes avec une bonne énergie qui est autour, donc des gens qui te soutiennent, même si tu galères un peu, voilà, ça va. Mais bon, avec le temps, dès que tu commences à t'habituer, dès que ton corps commence à s'habituer, donc du coup ça devient plus facile, oui. voilà lii mooy magnésie. magnésie la quoi en fait magnésium mooy tax ba loxo yi bañ a ratax quoi en fait voilà. voilà donc nii boo xoolee yéeg na muscle up pour dem ci biir et dem planche lii mooy full planche. ok et bii mooy straddle bi donc full planche bi moo gën a métti straddle. après moom la commencé dem straddle. lii léegi presse na ko dem handstand. wàcc ko ñëwaat planche. ok mouvement yi boo koy xool bon ça a l'air facile mais mouvement bu métti la. lan lay waaj def nii. bon mouvement bi mu doon def fële lay ñëw defaat fii sauf que ci suuf la koy defee mooy planche bi. bii mooy full planche. mu def push après dem 90 degrés. waaw bii nag mooy mouvement bu gën a dafa xaw a difficile nag. mooy 90 degrés wàcc yéeg dem handstand après mu wàccee ko straddle. tu vois moo taxoon ma ne la ku ci nekk ak spécialité am quoi. c'est pas facile kon nga mun a gérer 4 côtés yëpp si calisthenics. écoute loolu moo jafe tey man mën naa ne voilà lii front level la donc mu yéeg def ko presse laal barre bi wàccaat demaat front. Ça va bien? Oui, ça va bien, chef. Comment tu as fait pour avoir toute cette force-là? Donc, merci beaucoup pour l'opportunité. Alors, moi, c'est Farid. Voilà, connu sous le nom de Physics, coach Physics.
Alors, je fais du calisthenics, ça fait déjà voilà, 8 ans, 9 ans. Et Après 8 ans, 9 ans. oui, C'est du chemin, hein? C'est du chemin. c'est vraiment du chemin. Et je dis que c'est quand même du travail dur, du travail acharné. Ça demande beaucoup de discipline. Voilà. Alors, il y a plusieurs branches et moi j'ai choisi la branche statique, c'est ma spécialité, qui demande voilà, la force déjà et puis le contrôle. D'accord. Et vraiment ça m'a pris du temps, mais ça en vaut la peine. Ça vaut le coup. Les débutants ne sont pas obligés de choisir tout de suite leur branche, c'est-à-dire statique, street lifting ou bien 7 reps. Les débutants doivent faire beaucoup de renforcement. D'accord. Ils doivent faire beaucoup de 7 reps. Avec le temps, ils vont développer une force qui leur permettra de faire les statiques, vous voyez, soit faire du street lifting. Sinon, la base, c'est de faire beaucoup de renforcement, des tractions, des pompes et des dips. tey je peux te présenter le calisthenics comme sport boo xamante ni mooy da ngay muscler wu ak sa poids du corps maanaam moom soxla woo yenn matériel de musculation yeeg yooyu noonu li nga soxla rek mooy barre fixe ay dips ak suuf rek voilà donc mouvement de base yi mooy lan ay traction la push up ak ay dips voilà c'est un peu ça quoi. Bon gis nañ ne en général ñu def calisthenics ñu su bëri da leen di tooñee na ñoom du ñu liggéey seen tànk yi wala genre affaire noonu loolu est-ce que c'est vrai carrément. Bon ça dépend ci ku nekk genre calisthenics bi ngay def quoi voilà tey mën naa la wax différents volets calistheniques yoo xamante ni bu ci nekk ku nekk ak li ngay liggéeyee la quoi parce que calisthenics bëri na volet tey boo xoolee am na freestyle mooy man moom laa gën a spécialisé wu quoi donc moom day englober lii di mouvement de force explosivité agilité tu vois et am na beneen volet boo xamante ni mooy calisthenics weighted mooy lépp luy poids quoi donc day mel ni da ngay yokk poids ci sa yaram nga door a def ay mouvement quoi loolu pour lépp luy doole la quoi en fait genre day mel ni musculation mais ci calisthenics donc mu am beneen volet boo xamante ni boobu mooy statique voilà statique nag loolu boo xoolee genre nekkul mouvement de force rek la tey lépp luy ay skill maanaam équilibre waa ci def ay planche xam nga planche mooy maanaam nga téye barre bi le corps est parallèle au sol juste loxo bi rek mooy téye quoi donc loolu beneen force la boo xamante ni épaules yi rek moo lay téye donc loolu la ak ay front lever ak yeneen mouvement donc loolu mooy kii bi. Et il y a aussi le volet 700 reps mooy di nga gis ñoo xamante ni ñoom genre ay répétition voilà genre traction yu bëri muscle up yu bëri ay dips ak yooyu noonu. weighted calisthenics ñoom dañuy liggéey tànk tey 700 reps tamit dañuy liggéey tànk parce que boo demee ci compétition yi am na ay squat jump ak ay squat ak ay poids yu xaw a léger quoi. dama gis ne dafay squat ak benn tànk quoi. benn tànk mooy pistol squat bi te loolu boo xoolee mouvement bi boo amul yenn mobilité yi doo ko mën a def. Exactement force ak benn tànk la genre maanaam tey mën nga soulever ay centaines de kilos mais bu fekkee amoo yenn mobilité yi ci sa maanaam dos bi ak voilà wàccin bi ni nga war a wàccee et tout ça
mënoo contrôler mouvement bi boo wàccee pour nga yéeg ak moom donc voilà day mel ni force ak équilibre lay laaj pour nga mën a def mouvement boobu quoi. mais coach Sénégal est-ce que xam nañ carrément la mooy calisthenics Sénégal. waaw njëkk ba mën naa ne gars yi xamuñu ko woon quoi léegi la nit ñi commencé di ci intéressé wu lu bëri boo xoolee yow je pense que tu dois t'en rappeler amoon na benn année bu ñu organisé woon plage yu Diamalaye compétition et c'était la première édition donc loolu c'était une manière de faire le lancement de cette discipline en fait et bi ñu ko defee on a vu que plus ñuy dem après parc de calisthénique yi commencé na bëri ci dëkk bi donc loolu dafa pousser yenn jeunes yu bëri yoo xamante ni tey xëy na avec les réseaux sociaux et tout nit ñi di gis li keneen di def feneen et tout ça ak ñun xëy na ñenn ci suñuy ay followers yi ñu gis ñu xaw leen motiver influencer leen à ce que nit ñi commencé di pratiquer sport bi quoi donc actuellement mën nañ ne ñu koy pratiquer léegi bëri na tuuti waaye. coach loolu am na solo mais gis na ne ñi koy pratiquer commencé nañu bëri mais est-ce que coach de qualité yi bëri na mel ni coach yu mel ni yow ay ñoom Prince et cetera coach yi est-ce que bëri nañu carrément. waaw boo xoolee coach moom ça dépend ci engagement wu nit ki quoi en fait mais li ngay wax ci coach de qualité tamit loolu lu am solo la parce que nit mënoo tëb noonu nga dugg ci sport boo xamante ni voilà sport bu xaw a complexe la nga ne da ngay def coaching voilà entraîner ay nit te amaana am na ay mouvement yoo xamante ni dafay laaj benn un certain maîtrise en fait et boo amul loolu wala soit boo amul yenn expérience yi ci mouvement yooyu ban anam la ñuy jaar ba am ci doole mën ko def di nga teel a gaañ nit ki. bon yow coach en tant que coach la ngay xaar pour maanaam ibbi benn genre centre boo xamante ni ay coach doo ngeen di former quoi wala yéen a ngi si projet. waaw projet boobu ñu ngi ci et ça me permet de sauter sur l'occasion en fait maanaam tey bëggoon naa leen wax ci suñu association bi nga xamante ni samp nañ ko et ça fait maintenant peut-être 2 mois de cela la ñu am suñuy ay papiers et tout quoi yu ñuy permettre d'être reconnu au niveau national quoi association bi mu ngi tudd Sen Street Workout and Calisthenics donc doxoon nañ ci maanaam démarche yi xawoon na métti et tout mais avec l'aide de suñu benn jigéen boo xamante ni maanaam voilà jigéen bu mën góor quoi en fait ñu koy woowee Mariatou Thiam moo ci vraiment jàpp ba finalement jotoon nañ jot suñuy ay papiers et là on est vraiment légalement reconnu au niveau national quoi voilà. mais léegi programme yi lan la yan programme ngeen tawagul. écoute programme yi tey mooy permettre jeunes yi ñu mën a pratiquer sport ci bépp anam maanaam tey gi nii calisthenique doon na loo xamante ni xëy na mënuñu ne forcément da ngay jaar salle pour def ko mais ñun suñu projet mooy lan intégrer ñëpp tey bu ñu génnee jeunes yi que ça soit yenn jeunes yoo xamante ni ñu ngi ci yeneen partie te kenn mënu leen gis tey ñu mën a dem ci ñoom xool ci peut-être ñoo xamante ni am nañ bëgg-bëgg bi ñu mën leen former de sorte que ñu mën a suba nekk ay champion et mën a représenter peut-être ku xam Sénégal au niveau international parce que compétition yaa ngi am. actuellement ñun ñu ngi fii nii di Fit Park Academy nekk biir Magic Land donc fa la ñu nekk fa la ñu basé wu ñun ñi nga xamante ni ñooy DK Calisthenic Training Center. Et pour le moment accès bi bon c'est vu que salle la c'est assez logique que c'est payant donc képp kuy ñëw da ngay fay inscription mensualité 40 000 la donc ça dépend bu dee pakku 3 séances par semaine nga jël 40 000 la bu dee toute la semaine la là c'est 50 000 par mois donc loolu juste pour permettre ñi nga xamante ni tey xëy na xamuñu sport bi ñu mën a am accès ñëw fii nii ñu won leen base yi pour ñu mën a avancer quoi. du ñëpp a mën a fay pour def sport association bi nag suñuy ambition maanaam objectif yi ñu am mooy que dañuy élargir suñu domaine intervention yi tey dañuy génn maanaam peut-être chaque week-end lay doon loolu jot nañ ci waxtaan ba pare ñu génn dem ci benn bërëb
foo xamante ne am na parc waxtaan ci ak ay nit ñu xëcc leen comme ça ñi nga xamante ni bëgg nañu def ñu liggéey ak ñoom et en même temps pourquoi pas comme li nga doon laajte sànq former ay nit loolu ay objectif la quoi en fait parce que tey mënoo former nit tamit te fekk jotagoo ay diplômes yu war tu vois donc diplôme yooyu noonu c'est en cours ñu ngi ciy liggéey et buñ ci jotee incha allah am nañ yeneen projet yoo xamante ni xëy na bon dina teel pour ñu wax ci mais dinañ ko gën a yaatal incha allah. mais coach ku bëggoon personal training yow sa numéro lan la pour jot la quoi. waaw personal training moom ku ko bëgg man mën nga ma jot ci 77 277 06 57 mooy sama numéro bi et voilà bu fekkee ni wàllu intervention ci côté association bi la ak yooyu noonu képp ku bëgg tamit mën nga ñu contacter ci Sen Street Workout and Calisthenics donc loolu pour ñi nga xamante ni bëgg nañ jënd suñuy ay cartes et tout ça voilà ngeen ñëw jàppale association bi parce que li ñu bëgg mooy maanaam jàppale nit ñi pour képp ku mu mënta doon rek mu mën a def pratique du sport et que ça soit accessible à tous quoi. donc defoon nañ benn compétition plage ba yaa ngi woon foofu voilà jotoon nga filmer ba gis affaire yi ni mu demee quoi donc ren tam defoon nañ ko et c'était dommage bon on a un peu perdu contact. mais incha allah xam naa ni prochainement ce sera au mois de janvier lañ ko programmé pour 3e édition bi te invité nañ leen quoi incha allah. di rendre hommage samay ay frères samay frères de sang lañ sax mën naa wax parce que kii di Ibou Son moom moo njëkk a dem yàlla na ko yàlla yërëm Wati Ngañ Demba ñu koy woowee Wati. moom moo ci toppoon te bi mu demee c'était l'année passée au mois de février donc mu doon loo xamante ni diis bu métti la woon ci ñun mais voilà ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm leen te fi ñu nekk mu gënal leen fi ñu jógee quoi vraiment et waaw loolu daal ñu ngi koy jooy ba léegi parce que ay jeunes lañu et voilà man bu ma ci dul bëgg a wax lu bëri rek daa am fu ñu ma yegg quoi waaw c'est ça. coach xam naa ne lu duuf si ndag bi yëpp xaw di jul si cin li xam naa ne bon comme ni nga ko waxee rek suñu ay frère lañu woon nekkoon ak ñun yàlla jëlee leen fi ñi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm te xeeral àjjana ak képp koo xamante ne ni jiitu nga ñu waaye gars yi tey li leen indiloo seen émission doole xel j'espère que ne déglu ngeen leçon yi te képp ku bëgg a def street workout wala képp ku bëgg a def calisthenics boo woowee Lemzo si numéro boobu mu joxe di nga si am ay information te dina la jàngal teg la si côté ba doo gaañu doo blessé te lu mu wax dafa am solo maanaam sport boo koy def fa nga am patience persévérance ak discipline mooy tax nga réussir si wàllum sport di nuyu tamit sama doomu ndey Prince depuis passé coach Prince di nuyu tamit sama doomu ndey Cheikh Omar Kébé Elage bi nekkoon si cameraman bi ak montage bi di siyaar gars yi di leen wax nag gars yi lii leen indiloo seen émission doole xel coach maa ngi nuyu tamit voilà sama gars yi ay ñoom Prince xam nga ñoom Grand Pape ñi nekk Jamalaay ay ñoom laay xam nga kii di nu ñu koy waxee Mike surtout parce que fàtte woon naa la wax ci début calisthenique ni ñu commencé quoi en fait man la moom ak Ibou Son ñoo commencé ndooboon et voilà waaw ci plage yu Parcelles bi foofu noonu donc moom daal waaw du ma ko fàtte tamit sama grand Mike maa lay nuyu tamit merci beaucoup.